Siteu bu rootul lu doy bu ñëwee si Modou Lo ale ba mu def raxasi bool lenk lee si gën a yomb pour waa Sénégal dëkk ma raxasi bool lenk li moo si gën a yomb. man mentalement laa koy bëree foofu laa koy jëlee. xel mu daal ok. tempo piano jël sa pain am sa yaa sa lapin. ba ñuy ñaan yàlla may ñu koron ñu ni suñ ko jëlee ak jàmm maanaam dañuy bëre ñi nga xam ne mosuñu bëre ñoom. ci lancé boobu lañ nekk nag. surtout tey ndaw la bu def ay preuve am ci làmb ñëw ba yegg si bëre ñun ñu jël ko pour bëre moom incha allah. ok kuy xalaat leneen mooy kooku daa xamul rek. nee naa la man foo sax bëgguma ñàkk. boo malaak nag ñu dugg biir géej. foo rek bëggu ñàkk foo rek foo sax bëgguma ñàkk. non man moom sama combat ku nekk xam na ni moom kuy faaw mu taxar naa. dina ñam. non loolu mënut a ñàkk. ñaata lay ñam. non ñam moom mënut a ñàkk. man moom ku ne xam ne damay safal ba pare soog a bëree. Siteu bu Modou Lo xeex ak yow. xam nga day ne xam nga yéen seen wax yi ni ngeen koy jotalante balaa caag moom mu jóg. mais jaru ko jóg. du ma attendé. Modou Lo bi daanaka wax na boppam parce que wax boppam bi mooy Siteu dafa rooti woon indi ay séritia bi laa tuddee ay sport waaw forme yokk formam tey ku ko gis da nga naan gonga ñi xamoon Siteu beneen bi avant muy dem ak bi mu ñëwee nii ku ne xam ne ni liggéey na yokku na nungul nañ ko liggéeyam mais si ki mu dal nag bàyyi leen xel loolu non li mu man de sama gis-gis xaarib li Siteu indi doyuma doyut da nga wax loolu. non parce que Modou dafa pare de neexut a dégg nag neexut a analyser de mais doole ji ma bu soxla dëgg si suufu Siteu gi laa ko gën a soxla mais si kaw gi laa ko gis neexut a analyser de mais doole ji ma bu soxla dëgg si suufu Siteu gi laa ko gën a soxla mais si kaw gi laa ko gis mais gis nga bu caasoon kaw gi indil ma suuf gi mu ne raat xoola Modou Lo cuisse bi wala nga xool avant bara Modou Lo bi wala nga xool épaule yi ba fii te tegalewul te benn mbubu la sol wop Modou Lo bi demoon si ñoom Ama Baldé ak bi demoon si ñoom Boy Niang Modou Lo bi ya gën a tàng téeméeri junni yoon Modou Lo bi ya ëpp fuuf gën a pare maa la wax loolu te boo demoon si Modou Lo dina ne li ma daj si combat Siteu bi mosuma ko daj si combat yokkaat li mu ba yor nii mun na sonal boobu mbër mais Modou Lo gis nga li mu indi woon si contre Boy Niang ak Ama Baldé mooy doog a tëju nii moo tax gis nga léegi yokku na fépp boo ko gisee da nga naan kii waaye bu Modou Lo sumee ko Siteu sumee ko bu ngeen leen xoolee di ngeen xam ne pomme du neew salade du ñax jàmm gën képp ku fa dëkk booy dem añal li ngay añ maa la wax loolu añal li ngay añ. loolu mooy lan. loolu nag xaayaan ku dégg séeréer Modou mi ku si teg sa xaalis teg ko fu wóor pareegul pour jox ko Siteu te Siteu dina gis combat bu mu mës a gis mais gaaw combat mooy intérêt Siteu nag xaarim ma wax la benn qualité si Siteu du ñàkk entraînement koy xañ combat bi du fite koy xañ combat bi du ñàkk bëree koy xañ combat bi doolee koy xañ combat bi si combat bi parce que Modou doole la ko ëpp laa yaakaar doole ja xoolal tànki Modou ja xoolal kiwis ya non Modou moo gën a complet xoolal nag bu ngeen demee ba nangul kii entraîné Europe bañal kii entraîné Sénégal non lañ xoolaat suñ ci ko tey bu Europe ëppoon intérêt parce que Europe ñu bëri dañ fay dem jëlee fa xam-xam bu bëri jëlee fa expérience bu bëri jëlee fa yokk nangul naa leen mais tey ñun sénégalais bi entraîné na tey Modou Lo boobu mu Siteu mi jokki woon yóbbulu ko dara. mais Siteu bu demee ba dëkk bu mel ni États-Unis entraîné na fa def fa presque 5 mois xaw ma 6 mois tey ñëw ñu naan Modou Lo ko ëpp doole est-ce que loolu tey duñ ko yedd. non daf combat bi moo ko dab mais combat bi Siteu raamu ko indi. combat bi ëmbul dafa wësi Siteu moo rooti mais Modou day raax si raax la tool mais ak ki toll si kuule non chantier yi bokkul dégg nga ma chantier bu toll si koro bokkut ak bu toll si raax. yaa ngi wax sànq Siteu dafa diisee ci kaw est-ce que nekkul li mu nekk taay bi mu yor ni mu nekk njool moo waral tànk yi liggéey bi pour mu feeñ du yomb. njool rek doole la
nangul naa ko loolu njoor rek doole la Siteu comprendre naa Siteu man damay expert laa si làmb man damay seetaan làmb man soxoruma si làmb parce que tamit lu moo lay may lu ne te Siteu ndaanaan la kullu fadrin fi moroomam mi àggul àgg na fa gàcce ngalaama nangul naa ko loolu Siteu borom jom la bu jógee ndaanaan a koy topp te booy nee naa leen Baye Fall bu ngeen waxee bañ jël roi des arènes bi jàmm gën laay añee ji ñaata yoon laa leen ko wax mais bi ma lamp yi tàkkee ba ma xool leen wop Siteu day rootiwaat lu bari su bëggee daan wala wa ilaa mu jàng xeex boo xamante ne bu ko indilee Modou Lo ñu ne ko fu mu ko jàng loolu moo gënoon sax yokku maas bi parce que Siteu moo gën raloos te Siteu boo ko jàngalee xeex dëgg mun na tromper Modou Lo parce que day yaakaar ne capable xeex bi Siteu indi phénomène rek wàcce ko Yékini ak Tyson biñ ne Yékini Tyson daa mën a xeex Yékini daa dem jàng moytu ci combat boobu taxaw fenn Tyson juuti mu taxaw rek Tyson riposté mu tooñ ko gis nga ko biñ ko waxee dañu damaa dem jàng moytu parce que xam naa ne ki may bëreel xeexkat la Siteu tey war na mën a jàng moytu ba pare jàng xeex bu baax. ay Touba Dakar la wax de Modou Lo Touba Dakar rek la Dakar daanul Modou ndax ay Touba Dakar kat la Modou intérêt yu bëri bu lay dàq Touba Dakar la lay dàqee te Touba Dakaru Modou moo gën a baax si combat bi Touba Dakaru Modou Lo Touba Dakaru Siteu parce que Siteu njool la bu Touba Dakar bu sa waay defee demi sélectionné da ciy dugg ba jeex bu génnee boo moytul bu ko tooñee mu jàq combat bi parce que ki muy bëreel loolu la xam tey combat bi mu gaaw mooy intérêt Siteu mais mu yeex intérêt Modou Lo la te bu njëkk dañoo waroon a wax mu gaaw mooy intérêt xale bi mu yeex mooy intérêt xale bi la ñu waroon a wax mais tey ji gis nga ko tey dañ naan mu gaaw mooy intérêt Siteu mu yeex mooy intérêt kee lu ko waral koof bala ñuy jooy te combat bi ku la ëpp doole ëpp la koof moom combat bi ndax ñaari mbër yëpp du ñu ragal mais Modou Lo da kaa gën a compal Modou Lo bu doon jour la tey ñuy jaay traité Mouhamad gaa yaa ngi seetaan waaye muy gën a seer nit nag Siteu da ngeen yaakaar ne dàqute xeex Eumeu Sène ñaari yoon ëppul Eumeu Sène doole ñaari yoon ëpp ko fit te saa yu ngembe Eumeu Sène indi ko Modou wàcce ko ci 2 secondes ah Siteu ëppul sañ-sañ Ama Baldé ëpp ko fit ëpp ko doole bi ko Modou jàppee bërki démoo Njaay la Ama kee Boy Niang si ginnaaw booy Balla Gaye la wàccee bi ko Modou Lo jàppee ñëpp ne kii du Boy Niang yàq na si Boy Niang lu bëri ndax daa fay Boy Niang tey dañ ne Siteu moo ëpp Modou Lo Siteu fan xoolal Modou Lo moom mi taxaw bañ naan Siteu moo ëpp Modou Lo mais yow mi xam sport mu sol yëre man ma mën a garantir ni Modou moo mën aller retour yow fekk su meeku woo yow mi xamante ni yow volume ngay jàppee mbër ak nii yow gëmagoo ni Siteu li ma lay wax nii root bi doyut si Modou Lo yow doo ko mën a gëm mun nga wax lu la neex nag mun nga classé lu la neex mais buñ demee ba wërëw a dem këng bala ngaa daan Modou Lo di nga ne làmb waxoon na ma ndax man maa ne la mooy favori man sama favori nga daan ko ci làmb bi yombul de moo ma jël loo payé tey damaa jox Modou Lo favori rek mais Siteu day rooti waat mun na am nag ñu tasewaat mu nekk si mais combat signature bee ma seetaan bu doon démb la combat bi Modou Lo daan na ko bu yàgg. waaw lu mu indi dara baax si Siteu na mu doon signature sax def ko benn yoon ngay wax mu tàkk sa kaw tey jox na ko cër bu bëri maa la ko waxoon. naa leen nañ tàngal sax moo tax ñu jot a ñam ñun amateurs yi lii ne la ñoo war a dimbali jàmbaar tàngal combat bi Modou Lo daa génn ne bu tàngalee ma tàngal bu tàngalul ma tàngal mais ñoom la koy laaj intérêt ya war a laaj dëkk micro ñoo war a yaatal booy dóor leen ku ñu wax parce que tey jii xoolal ñoom intérêt bi ñu am ñooy ku daawul sax rapporté lamb mooy ñëw ne day soo bis si bis bu tool noonu jàmbaar yow it ay ñoom lambaloog nekk fi ay ñoom Modou Anta ne fi ay ñeneen booy ne fi doo ñu teg kii jëli waajooju nekk Europe sax coach sax woo ko téléphone mu laaj ko question gën léegi combat yi neex parce que combat day bëri ay journalistes ay médias ay ñoom xaarim 4 appuis parce que ñoom ñoo génne médias yi bañ bëgg na ñoom ñu posé seen question mais du ay Lamine Samba kese lay doon wala ay Malal nga njaan yow tamit gars yi duñ mën a wax tey mënoon na gën a neex Siteu doyalul sax Modou Lo dem te waroon na mën a doyal sax wala amateur yi bu Modou Lo demee duñ perte parce que jot nañu ñam lu neex mais fi muy tàngale jeexe Siteu ba mu ñëwee na ko yaa ne woon bu gaam gi jàllee Modou Lo na ko man maa lay wax maa lay réserve parce que maa yor li nga bëgg yaay wax mais loolu commencé na mais bopp la nga ne xaaral ma laaj kee ban question lay dugal ba pare lës lamb looy dugal
waaw ma indil ko est-ce que am nga fit pour taxaw yow da ngaa daf xanaa man nga naan fit combat bi commencé na ñun loolu la ñuy doyee si combat tey man maa ngi nii dóor naa leen ku am na ñoo xamante ni fan Siteu lañ duñ ko mën a dégg waaye ñoom la dinañ bàyyi xel loolu combat bi dina am apporté mais nekkuñu fi raayal kenn Siteu bu rootul lu doy bu ñëwee si Modou Lo ale ba mu def raxasi bool lenk lee si gën a yomb pour waa Sénégal dégg ma raxasi bool lenk li moo si gën a yomb. ku toll ci